jërëjëf waaw ñàkk bi moom ah ku ñu pistolet wul amoo ko ah jamono jooju pistolet lañ daan def jërëjëf alors Père Bourkhane très rapidement après daa ñu jàpp ko ak ëmb. loolu ca madame Gazi la madame Gazi ca madame Gazi. parce que li ñu bëgg def professionnel parce que bu ñu wax open press aussi xëy na peut-être nit ñoo bëgg ambiance rek mais li ñu soxla yëpp mooy mbër mi ak presse bi rek laay wax ni nañu jël ay questions yu am solo laaj ko te bañ di laaj n'importe quelle question parce que ñu bari des fois ci point de presse bi wala ci open presse bi léeg-léeg agent de presse yi waxe noo xamante ni loolu du defar il faut tey jii ngeen jël ay points yoo xam ne war ngeen ko mën a laaj ngeen laaj ko di éviter yenn questions yi nga xam ne day déstabiliser. jërëjëf léegi très rapidement ah Père Mansour neex a fekk Italie nit ku baax a ngi nii boo ko fekkee Italie day bàyyi soxlaam yëpp bàyyi liggéeyam ànd ak yow di la toppatoo ba nga foog ni Père xanaa yow rek la bëgg nit ku baax ku mu xam ni la day jël train fayal boppam fayal la ni la nañ dem vraiment merci lu baax boo ko defalee nit bu la gërëmul ci kanamu doomu aadama yi kooku je pense que du asgor quoi je t'ai trouvé en Italie tu as été d'une grande disponibilité grazie mille. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm yéen ñëpp ñii nekk ci sama gannaaw ñaar ñii samay di Papa Thiam ak Sadio Ndiaye kii allo kii di Baba Diallo moom mooy entraîneur exécutif mbooloo kii moom mooy Djibril Kandji ancien boxeur moom moo yor ama seen nii fii ci des mooy Amay Ndiaye xarit ci Jaga Diop la Fala Diop Apa Ngom sama xarit la sama rakk la wax dëgg yàlla kii nee na maa ngi fekk Italie waaye moom mi moo nekk fekk Italie maa moom ñoo nekk doo Italie Bourkhane Wade su ma mag nga yar ma xale bu tuuti ma am 10 ans man ak moom jusqu'à présent mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant rek ah ñun de ñu ngi jéggalu bu baax nekkuñu fi rek ci àll bi la ñu ne waaye saa yu ñu nekkee Sénégal luñ fi yëg ci xeetu làmb danañ ca bokk par A ou B ñun làmb kenn mënuñ cee génne Pape Diop Gaston sur le plan international diggu Sénégal ak à l'extérieur def na fi lu ne ci àdduna 4 fois champion d'Afrique 4 fois olympiade yi loolu dafa leer ma nekk rakam moromam Mbacke Ba Balla Beye 1 ak ñeneen di ànd ak ñoom fii di bërindoo ci làmb ji ba suñu làmb jeex ñoom Baboy topp ñu Mohamed Daw Tyson Papa Cissé Ndiaga Diop commando Cheikh Onil ba ñoo ci jeexal ama seen ñëw nekk seen gannaaw doon seen relève ba ama seen tollu fi am ñaari xale yu topp seen gannaaw muy Boy Niang ak Ama Baldé man de li may wax mooy man sama yéene moo doon dimanche ku ma déglu ci YouTube bi wala nga déglu ma ci télévision bu mu mën a doon ba DSTV bi kuy waxal yàlla dégg nga ba tàyyi ma ni Ama Baldé yàlla ko yàlla may dam wax naa ko fu ne ci télévision yi wax naa ko fu ne ci àdduna sama yéene moo doon loolu waaye nag ñun daan jaaxaluñu daanu jaaxaluñu ndax dañoo daanu bay bëgg a dee ci làmb
waaye dañoo daan tamit te bëgg a ne ci làmb succès jaaxaluñu pouvoir ak yuuxu jaaxaluñu amul ñun li ñu jaaxal mooy ki ñu téye te mënuñoo bàyyi te bàyyiwuñu yéen ñi fi taxaw ñëpp amul kenn ku ñemee dem ci ngénte jàmbur wala nga dem ci xewu jàmbur te woowuñu la fa boo fa tojee kaas wala nga laal fa dara wala lu fa yàq dañu naan yow la Ama Baldé combat bi bu mu commencé ak léegi jusqu'à présent mbokk yi da ngeen ma déglu de li xew ci diggu dëkk bi saaga yi paaw Pikine yi magu Pikine yi naafeq yi di ñu saaga yi ndey neexul sama xol man mu neexul sama xol dem nañ sax bët man tudd nañ sama tur dama saaga te defuma ko wanuma ko waa Pikine jëfewuma ko fii waaye nag li ma doon metti moo doon Kumba Baldé génn wax wala Ama Baldé génn wax wala Diina Baldé génn wax loolu mu doon neex ma xam ne ñii ñoo ma tudd waaye heureusement que ba ñuy saaga bokkuñu ñooñu bokkuñu ca kon maa ngi gërëm Ama Baldé bu baax li ma bëgg daal ci Ama Baldé xam nga mooy lan di ko conseillé ku ànd ak moom lañ jël lépp teg ci suuf combat ma Gris Bordeaux bii mu dégmal ñu ubbi bunt yi joxante loxo waxtaan jël mébét ak xalaat fexe ni ñuy defee ba gagné combat boobu loolu ëpp importance ñaari combat la jël mooy Modou Lo ak Gris Bordeaux génn nañ ci Gris Bordeaux mbokk yi wax ci jarul bëri nañ jéem a seet xalaat bu ñu def ba Ama Baldé génn ci contre Gris Bordeaux ay mbokkam yóbbu nañ ko France nga entraîné ji lañu jël suñu mbër defar ko waxtaanam ci xalaat laax ko ba mu amaat kàttan mën a ñëw daan combat boobu loolooy wax ji de loolu mooy wax ji waaye coow lu jaratu ko kon nag ñi ngi jégalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ama seen yàlla la yàlla may ndam damaa toog bërki démb rek mënu ma peer ma ne ko am foo nekk ma ne ko maa suñu kër mu ne ma ñëwal dama laa soxloo maa lu yaa ma déglu baax ci ànd yaa ma déglu mu ne ma peer foo nekk ma ne ko fi ngi sama kër mu ne ma ñëwal dama laa soxla moom ama seen ma ñëw mu ne ma damaa soxlo ci magu Pikine yi diw ak diw ak diw ak diw ak diw ñu ñëw sama kër añee fi ma tudd leen te woo ñooñu ñëpp ñu dem këram naaw añee fa mu ne ma dem mu ne leen dama bëgg ngeen wax ba xalaatu combat bi naka la war a doxee loolu la def gars yi toog waxtaan ak moom ba pare mu lamp posam kenn ku ci ne bu jël ñaar fukki ñu jox la ñu ne damaa bëgg bu bés ba jotee nga ñëw teewal ma kon nag buñ sa ko teewee danañ ko taxawal de bu ñu amee ndam ak bu ñu amul ndam yëpp yàlla ko xam mais danañ ko teewal bu baax man de ku ma woo ma ñëw waaye ku ma ñemewul damay toog sama kër lii daal moom laa amoon ci lu may wax mbokk yi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. voilà merci léegi nag ñu ñëw.